ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. asalaamaaleykum maa leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen xamal ni xam yëg nañ seen dégg nañ seen ay wax dégg nañ commentaire yi dégg nañ maanaam li ñuy vidéo yi ñuy def ak ku ci nekk di acharné wu ci Zarko ku ci nekk di wax sa xalaat ku ne di wax nu mu la neexee mais sant yàlla bi ñu xamee ñun ki ñu doon sant yàlla bi ñu xamee fi ñu bokk sant yàlla bi ñu xamee ni ñun dañoo judd ci siraatal mustaqim am yaay waajur bu jigéen am waajur bu góor am wasila muy borom daaru di sant yàlla bu baax a baax vidéo bii nag li tax ma def ko mooy que ni xam nga dama dégg sénégalais yi xam nga man xaw ma ñooñu ay sénégal lañ xaw ma ñan la ñu ñuy wax lu nekk naan Zarko xam nga il est recherché par Duc il est xaw ma lan ak lan man fu may jox di daw man dinaa daw man sama yoonu dëkk dinañ ma soxla man may daw man duma góor buy daw man lu ma def damay taxaw ni man maa ko def malgré nag li ma def xam nga nekkul loo xamante ni lu ma neex la nekk na lu ma metti parce que dama juum ba xam ne dama juum xam nga ci loolu nag xam nga dama ciy jéggalu toute la population Sénégal maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax ñi nga xamante ni xam nga ñi nga xel mu sellu quoi ñi nga xamante ni xam nga basé wuñu ci benn acte rek bëgg juger nit ki wala bëgg ko coller benn étiquette boo xamante ni yàlla mi ñu tiim xam na ni étiquette boobu nekkul ci waa ji ñuy wax maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp xam nga képp koo xamante ni acte bi métti na la commencé ko par man la gën a métti maa ngi koy njëkk jéggalu sama bopp ndax xam naa ne damaa juum waa ji lépp lu ma mën a wax man waroon naa mun a temporiser franchement lépp lu ma mën a wax waroon naa mun a temporiser mais mooy li ñuy wax rek seytaane moom fu mu xaju rek lay dugg xam nga noonu la ko yàlla tuddee xam nga te loolu daf ma waroon dal ala kulli àllen mënoon na gënoon ñaaw yàlla mu def nii mu gën a mu xaw a sedd dama koy sant yàlla bu baax a baax di gën a santaat sama waajur te xam ni ñàkkuma ñaan bu ma ñàkkoon ñaan mënoon naa ko rey kooku jaaree fa ñàkk ba kanam te boobaa day gën a metti kon donc sant yàlla bu baax a baax bi ñu wanee lii ci suñu début carrière parce que mooy li ñuy wax rek doomu aadama bi moom boo nekkee ci yoon di nga gis lu nekk te yàlla buy defar day mel ni ku yàq kon donc maa ngi jégaluwaat surtout Sénégal ñi nga xamante ni dañoo bëgg làmb surtout les amateurs de la lutte man amateurs yi ñoo may supporter dama bëgg xam nga di jégaluwaat aussi la communauté de Grand Yoff zone 7B de Grand Yoff di leen xamal ni seen doom dafa juum dama def erreur et je l'assume dama xam ni man dama juum kon donc amul leneen loo xamante ni war naa ko mun a wax nit ñi nag dinañ wax lu leen neex dinañ def lu leen neex dinañ jël Zarko collecte ko benn étiquette boo xamante ni moom la ñu sentir di saaga di wax loolu lépp anyway garaaw ñun ñoo opté nekk mbër lépp lu ñu dégg rek dañ koy jël ak philosophe ñu jéggal nañ ñëpp li nga xamante ni mooy lu ci négatif dañ koy tegee de côté lu ci baax ñu jël ko def ko comme ay conseil mais bu leen wax Zarko dafa daw vidéo bi li tax ma def ko heure bi je l'ai fait presque à 7 heures et quelques c'est parce que dama jot convocation wu dikk te damay dem wuyu ji man dañ ma woo damay dem wuyu ji xool lan nan may doyee man ak sama avocat mais man duma daw xalaatuma ko parce que li ma def noonu dama koy assumer te xam naa ni dama juum te erreur la te l'erreur est humaine te tamit qu'on dit la vérité defuma loo xamante ne xam
lu ñu naan xam lii mooy loolu erreur la def nañ erreur kon donc sant yàlla bi ko yàlla yamalee foofu ñuy sant yàlla bu baax a baax kantaan ak keneen ku lu waay wax yow la engagé yow la concerné man bi nga xamante ni maay ndey mbil bi li nga wax moom intéressé wu ma say saaga dugul fii dégguma la xam nga xaw ma waa anyway yow la quoi saagal waxal lu la neex yow la concerné li nga ma yéene aussi tamit yow yaa ma ko yéene mais doo yàlla doo yonente comprendre nga man budul yàlla moom lu dul yàlla neen la comme ni ko waykat bi waxee leneen lu waay wax nag yow xam nga yow la engagé yow la concerné mais man moom wax dëgg yàlla maa ngi jéggulu sénégalais bu baax a baax a baax surtout le monde de la lutte di jéggulu aussi sama adversaire di jéggulu samay fans aussi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax di leen wax ne xam nga Zarko bëggoon na dem xeex bi mais yàlla dafa def mu am lu ko tënk mu mujjee bañ a xeex mais loolu xam nga moo ko yóbbee ba mu def erreur bii nii donc maa ngi ciy jégalu sénégalais bu baax a baax a baax a baax a baax dama juum quoi maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax parce que man sama bopp ci guddi gi même amoon naa gàcce sax toog foofu sama ay nawle di ma gis parce que li ma def man xam naa ni man du yoon man li ma def xam naa ne juum naa moo tax xam nga ñi ku ci nekk ngi wax nag di wax nu mu la neexee surtout ñi nga xamante ni ñu ngi woon foofu ñu ngi naan Zarko dafa daw Zarko dafa lii non man lu may dox di daw xam naa ni xam nga xajatuma foofu ma génn foofu xam nga dem nekk ci sama jàmm ba sama heure jël vol jot ma jël vol ñibbisi ñëw fii xam nga mooy loolu mais sëñ Fallou di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax toute la population de Sénégal tous les amateurs de la lutte xam nga képp kuy Sénégal rek ak foo mën a nekk ci àddina ci kaw suuf ci acte boobu noonu man Zarko maa ngi la ciy jégalu quoi surtout sama adversaire bi nga xamante ni moom nigérien la Kabiru ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax peace and love jaa ngeen jëf. dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex.